asalaamualeykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen seet bi ñuy wax xayrul wara tv ñi nga woon ci téere bii ñu wax nuurul yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi tolloon nag ci ay jikkoom sama iluhu ay jikkoom ak ci lan sarafu nas bi tedd nga askanam wa karamu baladi ak tedd nga réewam wa man si ak fa mu yaroo yëpp mu waxoon ni dafa am ci ngëneel yi yoo xam ni néewle ko nga néewle ko loolu ngëneel la lu mel ni nelaw ak lekk yonent bi alayhi salaam moo tax néewaloon na ko lool am ci ngëneel yi loo xam ni am ci yoo xam ni baril gi baril bi moom mooy ngëneel loo xam ne baril ko ngëneel la lu mel ni jë daraja personnalité kenn ku nekk sa personnalité na mu toll rek noonu la nit ñi fonke ba tax boo déglee ñu def boo teree ñu bàyyi yàlla mayoon na ko ci lu am solo am na boo xam ni dégg nee na baril ko ak tuutal ko yëpp am na fu muy jariñe ak fu mu dul jariñe leerloon nañ ci leçon ba le passé li nga xam ni néewal ko am na njariñ lool nga ne lañ ci mooy lu mel ni lekk ak nelaw lu mel ni ba nga xam ne baril ko loo ci am doyul lu mel ni lan personnalité yonent bi alayhi salaam amoon na ci loo xam ni moo tax bu masaan a dégle ñu daal di def bu tere ñu bàyyi kon leçon tey bi tey ñi ngi commencé ci màggaayu darajaam bismillahi rahmani rahim wa amma azimu qadrihi màggaayu daraja moom yonent bi alayhi salaam bi nubuwa ci nubuwa gi ko yàlla jox wa sarifu manzilatihi ak tedd nga garaatam bi risalatihi yónni gi ko yàlla yónni wa inafati rubatihi ak kawek darajaam bil istifaa ci yàlla tànn gi ko yàlla tànn wal karamati teral gi ko yàlla teral fii dunya ci àdduna fa amrul mbir la boo xam ne huwa mablaxu nihaaya fa dem na ba àgg fa mu war a àgg su ma huwa topp moom fil axirati bu yowmal xiyaame moom mooy nekk sayyidu walid aadama sangi mboolem sëti mam aadama alayhi salaam wa ama ma taxtalifu fii alxaalaatu li nga xam ne nag mbir yi da ciy wóotee fii tamadduhu bihi léeg-léeg ñu tagg ci nit ki wa tafaaxuri bi saw bi wala léegi boo ko amee tey mën na nekk succès wa tafdilu li ajlihi wala mu nekk ngëneel boo ko amee ka kasaratul maali lu mel ne alal ju bari par exemple gis nga alal ju bari fa saahibuhu ala al jumlati muazzamun inda al aamati alal ju bari ñaar ki ko am toujours ci nit ñi dañ koy fonk màggal ko jox ko cër li i'tiqaadiha parce que nit ñi liñ gëm mooy alal jooju tuwassiluhu bihi ila haajatihi moo ko mën a àggale ji mu faj ay aajoom yëpp wa tumakkinuhu fi agradihi moo ko jàppandanal mu am ay bëgg-bëggam wa ilaa budul loolu fa laysa fadilatan fi nafsi bari alal kese-kese nekkul ngëneel fa mata kaana bi hadihi surati saabu alal bare wa saahiboo fekk borom alal ja munfiqan lahu nekk ne di ko financé fii muhimmatihi fañ ko war a def wa muhimmati man xasadahu ak ci soxlay ka ñëw ci moom wa amalahu mu dégg mu mébétoon mu jàppale ko bu ko defee yasrifuhu mu financé ko fi mawaadihi fa mu ko war a def mustariyan bihi mu jënd ci almaaliye ciru tekki mbaax ëllëg wa sanaa alxasana ak tagg yu rafet wal manzilatu fil qulubi ñu jox ko gëdd ci xol yi boobaa kaana day nekk moom alal jooju fadilatan di ngëneel fii saahibi ci borom alal ji inde ahli dunia ci waa àdduna wa ama ida sarafo bu fekkee da ko financé fi wujuhil birr ci adami yiw moom alal jooje wa anfaqo mu financé ko fii subulil xayr ci yoonu jàmm ak yoonu bëgg lu baax wa qasada bi dhalika allah taala fekk namu ci lu dul borom bi tabaraka wa taala yàlla kese wa daaral axirata ak sàkku kër alaxira gu jag ëllëg kaane day nekk moom alal ju bari joojee fadilatin di nga nee la indal kulli ci àdduna ci dégg nga ci waa àdduna ak waa alaxira bi kulli xaalin ak nu mënti demee wa mata kaan saa bu nekkee nag saahibu borom alal jooju moom sikan la ko téye ko
gayra muwajjihi wujuhahu fa mu ko war a def defu ko fa xarisan ngir bëgg rek ala jam'i dajale ko rek di xool aada day mujj kasratu bari waaye alal jooy kal adam comme zéro wa kaana day nekk man xasat ndi ak manquété fii saahibihi ci borom alal joojee wala mu yaxaf bihi du ko jaarale ala jadadi salaam ci yoon mu war yoon boo xam ne dana ci mucc ëllëg bala awqaahu da koy tàbbal kay fii huwati razilatil buxli ci kambu nay mu doy di mi wa mazamati nazalati ak ci kambu xeebu mu ñàkk mu torox mi fata maddahu bil maali laysa bi zaati nekkul nit ki ñu tàgg ko alal kese mooy mbir mi de bali tawassulu bihi ila xayri pour alal ji nga mën cee jaar pour facc yeneen loo xam ne dina la amal njariñ keneen wa tasrifihi fi mutasarrafatihi ak nga financé ko fañ ko war a financé boo seete wa nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam sunu yonent bi wa nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam ooti joxoon nañ ko xazainal ardi magasin adduna bi wa mafatihal biladi caabi réew yi wa uhilat lahu alxanaimu ñu daganalal ko màng yi wa futiha alayhi fi xayaatihi ñu ubbil ko biladul hijaz réew Makka ak li ko wër wal yaman ak réewu yaman wa jamiu jazirat arab ak mboolem presque arab wa ma daana zalik ak réew yi ko wër mina saami ba côté Sam wala iraq ak iraq wa jëli bi ili ñu indil ko kasir lu bëri min axmasa ci xumus yi daal jëli ci guerre yi wa jisite ak impôt yi wa sadaqaatiha ak asaka yi wa haadaahu may na ko jamaatu mbooloo mu bëri min mulukil aqalimi ci buuri yeneen réew yi fa masta asara bi shay'in minhu mus ci jagoo dara wala amsaka minhu dirhaman mus ci denc benn dërëm lu ñëw mu téye déedéet da koy joxe bal sarafahu masaarifoo fa mu ko war a def rek da koy séddale ndeysaan wa axna bihi xayruhu mu amalal ci ñeneen wa qawwa bihi al muslimin mu dooleel ci julit yi ñu am dimbal luñ dimbali ko wa xaala mu mas na wax ni maa yasurrani anna li uhudan zahaban man bëgguma ma am alal ju bëri ci or comme jabalu uhud ba pare yabitu indi minhu dinaarun ba par ma di ci fanaanoo benn dërëm illa dinaar xanaa dërëm boo xam ni arsiduhu li day nii dama ko denc pour fay sama bor xanaa loolu wa atadhu danaaniru marre xaalis bu bari mas na koo dikkal fa xasma mu séddale ko ba mu jeex wa xaal man al aana léegi rek istaraftu nag noppalu naa gis nga de léegi su fekk alal ji jigul ci loxom ndeysaan mi ngi ci coono wa maata faatu na moom yonent bi alayhi salaam wa dir fekk mbubbu koŋam mara hóotan ñu ngi ko tayle fii nafaqati iyaal yi ngir lan ngir dun dépense njabootam waxtasara fii nafaqatihi wa malbasi mi ngi yemoo rek ci lim daan dundee wa malbasi ak lim daan sol wa maskanihi ak fi mu dëkkoon ala ma tad'u darurat loo xam ne mënta ñàkk rek ilayhi lu yema may rek wa zahir mu dëddu fi ma siwahu lu dul loolu rek mu wan loola ginnaaw fa kaana yalbasu ma wajado lu mu am la daan sol fa yalbasu fil ghalib as-samlate ndeysaan complet bu oyof la daan sol wala kissa léeg-léeg sax dégg na lu mel ni dégg ay abbaye kese ndeysaan yëre yu oyof ak xasina yu ñagas sax nekkul lu seer wal burdal xalis léeg-léeg ay mbubb yu dëgër wa yuqassimu ala man xadarahu bu ko defee day séddale ca ña fa toogoon mu jox leen axbeetu dibaaji manto yi dégg neen manto yi nga xam ni ay valeur la ak ay jasineer yu seer yu ko remplacé al mu xawasatu bi zahab yoo xam ne dañ koo daamine ak or mu joxe ko wa yarfau liman lam yaxdurhu ku ñëwul woon sax mu jël yóbbante la fa anta tara yow gis nga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaasuma laq fadilatal maali ngëneelu alal bi suudi fi mooy mu won ko ginnaaw wa infaqi finance ko ala mustahiqihi jox ko ña ko mérité woo wa amal xisaalu ak al muktasabatu jikko yi ñi nga xam ne dañ koy fàggu nag axlaaqil habidi ci jikko yu baax yi wal aadaabi ak ngëneeli as-sarifati jikko yu tedd yi wa hiya al musammaatu bi husnul xuluq loolu la ñuy tuddi jikko yu rafet fa jamiuha mbooleem yi xat kaana nekkoon na xuluqu nabina suñu jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala al intihai fi kamaliha dem nañu ndeysaan ba dem ca ba lam ci war a am yëpp amoon na ko wal i'tidaali fi gaayatiha
fa mu yem fa jikko bu baax yem demoon na ba àgg foofu xata asna taala ali borom bi tàgg ko bi zalika fa qaala taala wa innaka la ala xuluqin azim nekk sa jikko rafet na xaal wax na aïsatu radiallahu anha sunu yaay aïsa naka ne nekkoon na xuluxoo jikkoom yonent bi alai salam alquran di alquran yar daa dana kontaan bi rek daahu ci kontaanu alquran wa yasqatu mu mer bi saxati ci mer alquran wa qaala alayhi salaam bu istu nee na man dañ ma yónni li utammima makaarimal axlaaqi pour mu mottali jikko yu baax yi wa qaala anas nee na kaane nekkoon na alayhi salaam ahsana naasi xuluqan di ki gën a rafet jikko ci mboolem nit ñi wa kaana lahu amoon na haadil aadaabu dégg ngëneel yi jikko yi alkarimatu yu tedd yi kama kaanat li ixwaanihi min al anbiya yi comme ni ko mbokki yonente bi amoon parce que ñoom mu nekkoon jibilatan nature boo xam ne xuliqoo alayha ci lañ leen ci jikko yu rafet yooyu ci lañ leen binde dañ leen bind ci jikko yu rafet yooyu su ma yettama kon topp jàpp ni nag al amru mbir bi lahum pour ñoom wate ta raadafu par di ñëw di sotteeku nafaxaatulahi may yàlla taala alim ci ñoom wa tusrixu anwaarul maarif yi leer xam-xam yi di leer naññi fi qulubihim seen xol yi xataa yasilu alxaayata ba ñu àgg nag ci objectif ba fa mu war dem ci njabaxtan ba wa yabluxoo ñu daal di àgg nag bi istifa ilahi taala lahum ci tànn gi leen yàlla tànn bi nubuwa jox leen nubuwa fi taxsili hadihi alqisaal yi ci amal jikko yu rafet yi asarifat yu tedd yi ñu dem a nihaayata ba àgg ca fond ba doona mu maarasa saa ñu sonn ci parce que yàlla moo leen jàppale da nga tànn leen dimbale leen ñoom ñëpp ñu baax wa haadi al axlaaqu jikko yi almahmudatu ñu sant yi wal xisaalul jamilatu jikko yu baax yu rafet yi kasiratun bari nañ de walakinaha naskuru usulaha dañuy tudd cosaan ba wa nusiru ila jamiaha ñu junj yi ci des wa nu xaqiqu wasfahu sallallahu alayhi wa sallam biha ko defee danañu mën a matal niñ ko melale ci moom yëpp ci jikko yooyu insha allah fa aslu furuiha cosaanu banqaas jikko yooyu wa anasiru yanabiiha ak source fu muy balle wa nuxtatu daairatiha ak point direction bi fu muy déparé al aqlu la si mooy xel mi nga xam ne minhu yanbaisul ilmu wal maarifatu xel mi nga xam ne ci la xam-xam di génn ak xam yàlla wa yatafarrau an hada wa dafee di soqe ko ci yii suxoobu ra'yi jumu xel mu jub wa jawdatul fitna ak rafetuk intelligence wal isaabatu ak xel mu jub xocc wa sedduqu zanni ak dëggu njort wa nazaru lil awaaqibi xool conséquences yi wa masalihu nafsi ak luy defar jëmmi nit ki wa mujahadatu sahwati ak xeex ak neex-neex yi teg leen na le wa husnu siyasati ak rafetuk politique ni ngay doxale wa tadbir ak setantal mbiri teg leen seen place waxtina ul fadaili ak fexe ba gañe ay ngëneel wate jenn ba rasaili ak moytu jikko yu doye di waxat balax àggoon na moom alayhi salaam ni ci façon boobu bu min al ilmi ak ci xam-xam al gaayatul quswa fa jikko bu rafet yem allati lam yabluxuha basarun siwahu benn mbindif mos ci àgg ku dul moom yaalamu zalika man tatabaa majaariya ahwaalihi ñi lu ñu tu jaarukaayu mbiram wattiraada sayrihim dégg nga ak doxalinu dégg nga ne ñeneen ñi buñ xoolee wa taala mu yër jawaami a kalimihi ay waxam yu am sens wa xusna samailihi ak rafetu jikkoom wa badai asiyari ak wa yéemee doxalinam wa xikama xadisi ak njariñu waxtaanam wa ilmu ak xam gi mu xam ma fi tawreet la nekk ci tawreet wala injil la nekk ci linjiil wal kutubil munazzalati téere yi yàlla mosa wàcce wa xikamal xukama ak xam-xamu borom xam-xam yi wa siiril umamil xaaliyati ak jaar-jaaru xeet yi jiitu woon wa ayaamiha seeni jamono wa darbil amsal mën a léebu pour yeete wa siyaasatil anaami ak politique mbinde fii wa taqrir sharai ak sharia li mu rëdd sharia yëpp wa tasil aadaabi nafisati ak mën a lan cosaanal jikko yi nga xam ne jikko yu seer la yu am valeur wa siimil hamid ak jikko yi nga xam ne jikko yu ñu sant la ila fununil ulumi allati ba ci xeeti xam-xam yi nga xam ne ittaxasa ahluha ñu yëngu ci xam-xam yooyu dañoo jël kalaamahu waxam moom alayhi salaam fiiha qudwata muy seen royukaay wa isaaraati ay siiñam hujjat mu nekk seen lay preuve
ka tiibi nekk xam-xamu médecine wal xisaab xam-xamu mathématique wal faraidi xam-xamu miras wa nasbi xam-xamu askan wa xayri zalik ay yeneen doona taalimin saa ñu jàngal ko wala mu daarasati nekkul da ko du jàngandoo wala mu taalaati kutubi man taqaddama nekkul dafa liir téere ñu jiitu woon wala julus ila ulama im toogut seen kanam borom xam-xam pour ñu waxal ko bal nabiyun umiyun yonent la boo xam ne jàngul laa yaarifu shay'an min zalika waaye gis nga saraha lahu sadrahu yàlla moo ubbi dënnam wa abana amrahu mu dégg nga mu leeral mbiram wa allamahu mu xamal ko wa bi hasabi aqli comme xelam kaan la nekkoon maarifuhu xam-xamam moom sallallahu alayhi wa sallam ila sair ma allamahu lahu ci mboolem li ko yàlla xamul wa atlahu mu wan ko min ilmi ma yakunu xam-xamu li ne li am li nara am wa ma kaana ak li am wa ajaibi qudrati ak wa yéeme kattana moom borom tabaraka wa taala wa azimi malakooti ak màggaayu nguuram ay mbootam yu làqu borom moo tax borom ne ko wa allamaka xamal na la maa lam takun taalamu loo xam ne xamoo ko woon wa kaana masul dañ fadlullah ngëneelu yàlla aziman di lu màgg aleyka ci yow wassalaamu aleykum wa rahmatullah